GS Production. GS Production. GS Production. Ramadan parce que arrivé moom mu ko déggee nii njort naa ni suba wala ginnaaw suba daan woor waaw woor yi nag wooru gardien moo ci gën a métti tant que desalum duñ la jox ay daqaar lu leen lay def naan la naanal mën nga bañ a nelaw bokkul ma ñii rek waaye dégg ñu ma benn dina siyaar benn kaña taw moom ma ko doon tëbee moom benn yërmande rek topp naa ko ba mu dugg ci camp bi ma ba jàpp ma gardé loola sama kër bii ah sama takkaay yi yëpp nekk ci biir nga naan ma ay kaña ak ay jinax ak ay muus yow wax nga dëgg jox nga ma sees bi ci biir GS. bi am laaj wala yow ay na yow nga naan ko bi am naa dégg bi am fuf bi toogal ni yow nag tey mujjee wax ak yow ci wàllum kër leer na amoo jom kat amul lan laa la war a def rek ak lan naa la war a yow mag moo xam ne gonewul rek buñ la fekk yaa ngi naan ci ndax jam muus ma bat man daal damaa sonn daal nu muy demee lekk geeg kii ak ndogu mi yooyu kopp bi nga daan am bisaab kopp bi nga daan am soo waaw mbool si ma la daan tibbal waaw dara umpule fi lépp a ngi ci waaj boo jógee nga raxas ko ba mu set di ko teg ci waaj man kay wàllum daqaaj laa bëggoon ngeen bañ ma koo jox daqaaj parce que daaw yàq na sama koor gi yëpp mënu maa fexe ba nelaw gu yàgg duus ba buntu kër ga duus ba rek nelaw yu xóot sa amuma ko sama biir baaxul te daqaaj yi neen koo bëgg yow nag delloo la ca daa forox xawma delloo la ca dëkk ba jot na yow man ngaa ñëw fii ñu di la liggéeyloo di la joxub liggéey ab añ yow ñoo waroon di wàcc di wërib añ ca àll ba nga naan daqaar ji laay bañ buy beeg bisaab bi ma lay wax sax doo ci am daqaar ngay féetewoo ba weeru jeex damay teg man de xam naa ni damay teg man lool day met waaw seetal noo def moom mën naa bañ a woor sama problème mën naa bañ a woor garaaw bañ a woor fii ci kër gi waaw magum jëm mu toll ne yow ngay bañ a woor ci kër gi
kër gii ñu nekk nii ku fi ne woo gone yu juddu bii sax dañu woo tàng de moom tàng lool sax lool waa jógal nga abal ma fii lin ma wantaay gi ci biir GS Production. kër Fatou moom man kër gi daa mel damaa réer de. kër gaa ne le. ah gële. waaw mooy fële waa ji toog. son bu la. waa ji mbaax naa mu ñaaw mi kii ak a soof na kee ni nga koy gisee ni mu soofee dem ñu dem mu ñu at a ñàkkal wala. te ñoo tourné rek ba beneen yoon ñu ñëwaat. waaw nan dem rek. ñu dem waaw. waa ji yaa dégg rek yow. da ngaa tàmm dóore nag. xool leen ñii soof lañ def waaye tey fii du ngeen fi dugg li ngeen yi mën a dox te mën a ñaan salaamaaleykum. Fatou daa génn yow xanaa bala ngaa faat daa génn nga fay ñu ba pare. Fatou ñëw Fatou xanaa kii du Fatou. dugal ci biir man la jëlee man xamul kii fan laa ko faral liggéey dafa bon rek ban doon lay demee am na wala. ci biir nga ne ñii lépp bon noonu la ñuy def. yàlla bii mooy 37 fois la mu def ni ko de. yàlla gis nga doo ko dàq ko ñun de dañ laa soxla. Fatou jëli ma ko Faati. waaw. Faati jëli ma ko Faati. Faati jëli ma ko Faati. daa ngi xam foog ma génneel ko way. waaw. waaw. moom kay ba nga jàpp ba neex na lool. Faati jëli ma ko Faati. waaw. Faati ma ko Faati. waaw. borom dina yow. force ni waa ji jigéen ko mën góor. yaa baax ñu si jàmm Fatou. yaa ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah ñun de yow na soxla woon. ku baax. ku baax kay baax kay moom li nga soxla naa rafet sax. jasneer la. jasneer. waaw. fan laa ko tegal sax. fan laa ko tegal. jasneer la de. waaye ñun Fatou dañ laa soxla. ndax kat yow umpule ñun ñun yàgg nañu see génn. te it koor gi dugg nañ si. waaye yooyu nga daa def moo xam ne sa social yooyu xam ne sa suukaru koor yooyu bëggoon nañ nga kii ñu si nga jox ñu si ndax ñun suukar rek café dara nekk fa. lii de moom lu war la moom lu war la de ndax lu war ci koor gi la muurum koor ak asakay koor yëpp daa war a génn waaw comme que maa leen ko warul a indil nag waaye dinaa ñëw ngeen ba laaj si ma ko bu soobee yàlla dinaa ko jox ko Saara wala ma jox ko Baye mu jox leen ko. Baye mooy ki ñu fekk si porte bi de. waaw. Baye. est-ce que doo ko wéef am na wéef de. ah waaye Baye moom. man mooy samay tànk. ah garaaw sax garaaw. dem fenn rek moom laa yónni. garaaw loo wax di nga ko def garaaw. waaw. baax na ñoo ngi egg kër gi. baax na waaw jërëjëf Fatou. jërëjëf waay Fatou. waaw mu jox ko Baye rek. mu jox ko Baye. Baal mu jox ko Baye. waaw mu jox ko Baye. léegi de. baax na waaw. ah Baye ñu ngi lay wax. dinaa am lu ma la wax rek. caay. ana góor sax daa may nekk. di ko roxlu si kawam. ana pexe. pexe nag moom doy na waar lool. ñàkk jom rek mag moom bu doonee xale liggéeyut bu màggee ñàkk jom rek ñun fekk fee ngeen toog fee ci suuf di wax mel ne mbor di ñaan ay sukkur koor ay murum koor picce espèce de connard adduna boo yor kenn du la respecté. moom kay il naa borom karaw gu ñu ñàkkul dara. allez waay uti va borom karaw gu jógee nekk allez uti va waay allez uti va te bu ñu laal rek nag. ay uti va golden boy golden boy